yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar mercredi 21 août 2024 ki nga xamante ne moom moo di Bah Diakhaté moom mi di Bah Diakhaté fare ci parti bi di APR ak ki nga xamante ne rek moom moo di Imam Ndaw moom mi di Imam Cheikh Tidiane Ndaw mu mel ne nag diirub bañ leen arrêté daal di leen di condamné loo lu toll ci ay diirub ñetti weer moom mi nga xamante ne moom moo di Bah Diakhaté lu ko waraloon nag ay kàddu yoo xam ne kii di Bah Diakhaté yëkkati woon na ko daal di koy teg ci ndoddum premier ministre bi di Ousmane Sonko daal di koy nag naral ay nar yu doy waar moom mi nga xam ne moom moo di Bah Diakhaté loolee waral procureur daal di sàkku ñu daal di leen di arrêté moom ak ki nga xamante ne moo ko Cheikh Tidiane Ndaw mi nga xamante ne rek dafa dëggaloon wax jooju nga xam ne moom la Bah Diakhaté waxoon kon. mu mel ne fii ñu wax ak yéen ni tey jii tombé ak 21 août 2024 moom mi nga xam ne moom moo di Bah Diakhaté kon jamono yi nag daal di nañ koy libéré ni ki noonu ginnaaw rek bañ ko tëjee lu mat ñetti weeri yàlla yoo xamante ne rek juge bi moom la ko daanoon ngir révélation yi nga xamante ne ñaawoon na lool mu daal di koy nag yëkkati teg ko ci ndoddom premier ministre bi di Ousmane Sonko loolee waral kii di procureur sàkkoon ñu daal di leen di jàpp moom ak ki nga xamante ne moom mooy Imam Alioune Badara Ndaw bi nga xam ne dafa dëggal nag joojee wax loolee waral ñu daal di leen di tëj lu toll ci nag diir ba ñetti weer kon daal di nañuy am ab liberté ni ki tey ji tombé ak 21 août atum 2024 moom mi nga xam ne moom moo di Bah Diakhaté ak Imam Alioune ak Imam Cheikh Tidiane Ndaw kon manees nañoo wax ne rek fi mu toll nii daal kon ña nga nag seenu famille ngir nag ginnaaw ba ñu leen jàppee ci nag diirub ñetti weer ngir saaga yi nga xam ne tegoon nañ ko ci ndoddum premier ministre bi Ousmane Sonko kon daal fii ñuy wax ak yéen ni moom mi nga xamee ne moom moo di Bah Diakhaté kon nag moo ko Imam Ndaw daal dinañ leen di libéré nekk tey ji tombé ak 21 août 2024